cérémonie léegi dossier judiciaire yi tax na industrialisé wu ñu dara moom mënul gis lu ñu industrialisé parce que yéen la ñu dénk nguur gi 12 ans zéro industrialisation. On vous a donné ce pays-là, on vous a mis à l'épreuve pendant 12 bonnes années. On vous a donné un budget cumulé de 51 000 milliards, zéro industrialisation avec 37 ressources naturelles. Loolu yéen la, vous avez vendu le Sénégal en brut. Tout ce que nous avions en brut, vous l'avez vendu. Loolu mooy dëgg pour cette industrialisation. ñii toog tout le monde ñëpp a ngi koy wax taxaw ni nous ne vendons plus nos matières premières en brut. Nous allons industrialiser et nous sommes en train de poser des actes bu ñu duggee ci biir bu ngeen bëggee ñu wax leen actes yi ñuy poser waxuñu bëgg nañ ko de li ñu teg laa wax fii ngeen toog depuis le 18 juin 2014 l'arrêté ministériel 099-31 fixant les modalités d'ouverture de fonctionnement de métaux précieux et de pierres précieuses mënul leen ko mësu leen koo ubbi fii te pourtant décret boobu egsi na existé na Sénégalais yépp a ngi fii di ñu déglu mës ñoo wax comptoir or ñun ñu ñëw signé ko ñun mettre ko en œuvre raffinerie or le Sénégal est pays aurifère tey jii mettre nañ une raffinerie d'or au Sénégal tey jii ñun suñu pétrole ni ko Macky Sall bëggee woon parce que yéen ñooñu ñëpp yéen a yem ci côté boobu ni ko Macky Sall bëggee woon c'était de vendre nos matières premières en brut ñun ñu taxaw ni nous ne vendons plus nos matières premières en brut nous allons industrialiser nga ne ñun industrialiser wuñ ces audits là IGF moo fi nekkoon corps de contrôle IGE Cour des comptes OFNAC yéen a ne woon OFNAC pour yéen la dossier yii ñu yëkkati yii yëpp ba inculpé ñenn ñi dossier yéen seen président Macky Sall moo ci tegoon concam dossier yooyu la ñu jël fëgg ko poussière bu bari bi ñëw teg ko ci kanamu juge yi pôle judiciaire bi yéen a ko créé defu leen ci woon dara beneen bi ñuy jàpp ne rapport yi nga xam ne dañoo demoon tëdd tey OFNAC yëpp ñu jël leen teggi leen ki jiite OFNAC fii la taxaw ni procureur ba woon y a plus de 25 rapports qui sont là bu fekkee ay rapport rek nga soxla rapport yaa ngoog ñu dummóoyu ko nit ñi nekk ci bu teyee ñu ne tey dafa ñuul bu ginnaaw subaa ñu ne fii tey dafa weex nga ne tey agriculture ñaata ngeen fi bàyyi alalu nit ñi fayu leen tey ñun ñoo ñëw salaamaaleykum maaleykum salaam 2 ans yoo xam ne dañ koo ameel ay agriculteurs ñu fay leen fii la ñu toog Sénégal yor ay réserves yoo xamante ne c'est plus de 1 milliard 400 millions tonnes de phosphate di defar engrais ñu tëj seen Chine ngeen jël sunu engrais di ko yóbbu ci àll bi ñuy defar engrais indi laatal ñu ko dañ ko jaayaat